Salam gars yi di leen indilaat beneen vidéo Kébé Lifts ñoo ngi salle di entraîner tey jii ñoo ngi ci koor gi daanaka def na 2 semaines mais comme ni nga ko daan defee bu ñu ndogoo ba pare dañuy ñëw salle commencé nag entraînement def benn 1 heure de temps ci salle bi avant ñuy naafila avant ñuy reer kon tey fii la ñu commencé def cardio mu defee cardio benn 10 minutes 15 minutes après ñu commencé liggéey biceps maybe triceps ak shoulders waaw mais cardio la ñu commencé ndax comme ni ma ko waxee si last vidéo yi pour tàngal suñu yaram avant ñuy commencé si poids yi. mais cardio bi moom su fekkee ne dama koy commencé bu may entraîner du ma def cardio bu metti cardio bu yomb bu simple boo xam ne damay toog nii rek di pétale su ma demee ba su ma koy mujjee nag cardio boobu mooy gën a metti fii moom pour commencement bi dañuy bañ a def loo xamante ni dañuy teree mën a yëkkati lu diis wala day yàq suñu entraînement yaa ngi comprendre kon fii lu yomb rek la ñuy def pour tàngal suñu yaram tàngal suñu tànk yi tàngal suñu appabaar yi bu ñu jógee fii nag commencé entraînement bi soog a ndogu. léegi YouTube vidéo yi dama ko bëgg a utiliser di répondre ci question yi may jot yenn saa yi ma gis question ci TikTok yoo xamante ni pour ma répondre day jël temps yenn saa yi sax répondre bi du ma ko mën a dugal ci vidéo bu gàtt comme TikTok ni ñu bëggee vidéo yu gàtt yooyu moo tax temps yi maa ngi gis ci internet bi benn waay bu nekkoon Sénégal yaakaar naa waa Fallou lu tudd Fallou benn influencer ku man sax ku mën ay vidéo yu nice sax dama koy gis ci TikTok ci Instagram ci social media bi fépp laa koy gis mais dafa nekkoon Amérique delluwaat Sénégal waaw gars yi nag commencé xam nga Sénégal moom bu dara xewee gars yi dañ ci nekk di wax commencé naan lii dana ko rëccu affaire yi mel noonu mais sama classe gi nga xam ne yàgg nañ Amérique def naa fi 15 ans te fi laa juddoo def fi 3 ans 4 ans dem Sénégal def fa 15 ans ñëwaat xam nañ dëkk bi nekkul loo xamante ni maanaam dëkk bi gënul Sénégal daal Amérique gënul Sénégal mais affaire wërsëg la yaa ngi comprendre affaire wërsëg la am na ñoo xam ne seen wërsëg nekkul ci Amérique ak lu ñu fa mën a def ak lu ñu fa mën a yàgg seen wërsëg nekkul ci Amérique am na ñu fi def 30 ans 40 ans mais moo loolu mais ñëw fi delluwaat tamit xam nga loolu dara nekku ci mais gars yi fi mu nekk nii boo dugg si dëkk bi dangay foog ne dëkk bi day taw xaalis gars yi da lay woo naan xam nga may ma foofu benn $20 $40 $50 mais ñu xam réalité dëkk bi te ñu fi sooni ñëw bëri na ñoo xam ne ñàkk a xam dëkk bi mooy tax li dëkk bi laaj ñoom dëgg duñ ko mën a jox dëkk bi. par exemple da ngay gis koo xam ne dafay ñëw nekk ci ay 20 ans 17 ans jàpp 20 ans jàpp ci liggéey bi rek bu ñëwee xam nga ñëw fi ñam fi benn $100 foog na loolu mooy xaalis bu dul jeex mu bañ a jàngi te fii dëkk bi li fi gën a dox moo nga jàng am sa éducation am sa ay diplôme yu baax ko defee nga mën a am liggéey yu baax mais boo fi ñëwee 17 ans jàngoo amoo benn skill boo mën a joxe ci dëkk bi yenn façon liggéey doo ko masalaal am na ñoo xam ne buñ fi ñëwee ba léegi xam nga yàgg nañ fii dañoo bañ a jàng seen éducation tollul foofu mais job bi ngay commencé ci 17 ans moom ngay yor ba 60 ans ba ni ngay retraité fekkee ne jàng nga nag nga jéem a jàng jéem a dégg anglais
jéem a dugganteeg waa dëkk bi maanaam dëkk bi nga jox ko àqam ndax leen lu nekk fépp foo dem am na la fa dox fii jàng moo fi dox kon boo fi ñëwee at âge boobu nga jàng 3 ans jàpp 7 ans boo paree da nga war a am liggéey bu baax te chaque année sa niveau day gën a yéeg. waaw loolu man sama jëm bopp wallaay conseil gars yi nga xam ne dañ fi sori ñëw ndax loolu moo leen gën a arrangé te man loolu laa def mu ñëwee jàng xam nga fi mu nekk nii man ngay liggéey fi yenn façon liggéey yu nekk lii nii genre liggéey la mais lii bu doxut tamit mën naa jël dem yeneen liggéey comme que jàng naa ba pare. te nii ndog bi ma ndogu moo reesukut ñu ngi fii taxaw te man dama bëgg ndox su may ndogu damay naan bi bëgg a dee affaire bi xam nga boo bëggee naan ba pare entraîné ma noonu gaaw sonn. kon ku fi soo ñëw fexe ba jàng man nga di jàng di liggéey 2 fois par semaine 2 jours par semaine nga koy liggéey bu nekk chaque jour man nga def 8 heures de temps ci semaine nga def 16 heures de temps wala 24 heures de temps jours yi ci des nga dem di liggéey xam nga jàng liggéey wala nga toog fii ak 4 ans nga dégg anglais bu baax ko defee nga mën a take advantage dëkk bi bëri nay opportunity yu bëri ñoo fi nekk mais foo dem mënoo làkk-làkk ba opportunity yooyu du la mën a jariñ waaw kon ñu fi sori ñoo ñu bàyyi xel loolu quoi waaw te boo ñëwee fii affaire yi doxul nga dellu dara nekku ci nit ki fay mbiram doxee fa la war a nekk ak fu mën a doon waaw kon ñu commencé te moom boo gisee salle bi rek xam ne maa ngi ci salle bi nekk sama gàlle salle bi nag da ngay limité bu baax ndax poids yu bëriwut poids bi fii ëpp mi ngi doon 50 pounds ay 25 kilos côté yooyu 25-27 kon poids yi diisu noonu mais entraînement li si garaaw mooy soxla woolu diis soxla woolu oyof sa bopp rek nga soxla sa motivation bopp nga soxla ak sa discipline xam nga tey bu fekkee ne yow xam nga bu affaire yi diisu rek doo dem wala bu affaire yi oyofu rek doo dem boobaa li la mën a téye day bëri mais sa jëmmi bopp kese war na la doy kon fi ñuy commencé xam ni ñuy def ñu commencé dóor biceps bu ñu jógee biceps def shoulders ñu def 3 exercices fii après ñu def tuuti abs après ñu dox bi kon nañ commencé biceps mën nañoo jël 45 yi la ñuy jël commencé foofu def curls affaire yi moom foo mën a nekk war nga mën a dem ba jeex. exercice bi ñëpp xam na li muy liggéey mais comme ni ma koy defee man xam nga am na boo xam ne hammer curls lay doon mooy poids bi boo ko téye nii ni nga koy yëgale hammer curls loolu fii lay génne am na boo xam ne da ngay yéegal nii rek am na boo xam ne nag mën nga commencé nii horizontal wala vertical téye ko nii boo yéeg nga yéegee nii waaw boobu day liggéeyaale fii ci sa forearms kon 3 variation lu bokkul la benn bi nii rek ngay def benn bi nii ngay def te doo changé
beneen bi da ngay commencer nii boo yéeg nga yéegee nii wala boo yéegee ba yéegee fii nga tourné ko wàccee nii mu laalaale fii laalaale sa forearms. Def bi fii ok ba mooy suñu deuxième set ñu def benn ñu def benn yoon mu nekk suñu troisième set. Bii moom 45 yi ñu doon def dañ koy wàññi def yan poids la ñu am fii sax bu mën a am 30 mais fii am nañu 30 dañuy def toog di def fii li ma doon wane hammer curls xam ne ni ngay téye poids bi rek yëg boo gisee lii hammer curls moo koy joxe fii nii. ba entraînement bi du leen tere wóor xam naa see gars yoo xam ne dañ ne duñu wóor ndax dañuy dem salle wala dañuy dem suuf xam nga di daw ba tax ne duñu wóor gars yooyu mooy loolu ok def suñu dernier sac. gis nga loxo mooma lu neex a entraîné la lu neex a gaaw a màggal la ndax
boo jëlee 2-3 exercice yu bokkul yoo xam ne benn bu nekk dina laal fenn fi si loxo bi am na ñoo xam ne exercice yi ñuy def li muy bëri même muscle bi lay laal yaa ngi comprendre te bu fekkee ne yow da nga jël dumbbell bi nga def exercice boo xam ne fii ngay téye defee ko nii après nga jël barbell def exercice boo xam ne nii nga koy téye même position bi la nga defee ko noonu jël cable bi téye ko même position nga def noonu loolu fenn fi rek lay liggéey boo jëlee ñetti exercice yu bokkul nag benn bu nekk nga def ci 3 sets après nga may boole anglais beeg français man daal multilingual benn bu nekk exercice bu nekk nga laal fu bokkul tey bu fekkee ne nii ngay def nga laal fii nga def nii nga laal fii nga def nii di ko wëlbati di laalaale fii foofu yaa ngi laal fii yëpp tricep bi rek nga dul laal mais li ci des lépp yaa ngi koy laal kon exercice bi dafa am importance ngay xam yan exercice ngay def ak sélection bi nga comprendre ko bu baax a baax ndax lu ko may man ngay liggéey même muscle bi saa soo ñëwee ci salle bi te loolu lay tax doo màgg ndax muscle bi du noppalu pour gars yi laaj lan mooy sa motivation lan moo tax ngay dem salle la moo tax ngay entraîner gis naa benn commentaire démb rek si sama TikTok kuy laaj lii te li ma koy gis si commentaire yi bëri nañ dafa mel ne gars yi dañoo foog ne pour nga dem salle pour nga entraîner pour nga def dara ci àdduna bi da ngay am motivation maanaam saa soo xëyee rek da ngay yëg ne tey lii dama koo bëgg a def xam nga man everyday su ma yeewoo yenn saa ma yeewu tayal yenn saa ma yeewu xam nga du ma mën a jug sama yaram bi di metti même tey nii rek bi ma jugee xam nga démb tànk laa dóor def deadlift tey bi ma jugee sama gannaaw gi sama tànk yi di metti yaa ngi comprendre li gënoon a yomb ma def ko mooy ma ne tey daal sama gannaaw gi mi ngi metti sama tànk yi mi ngi metti xaaral ma tëdd bañ a entraîner tey xaar ba suba kenn ku ne xam na ne xaar ba suba moo li gën a danger si nit ndax nit ki bu xaaree ba suba rek dana xaar ba gannaaw suba dana xaar ba gannaawaat suba ba mujj gi day fàtte sax li muy xaar day fàtte li tax jugul def li mu bëgg a def day fàtte doo am benn ambition te day fàtte lan la waroon a def ba tax mu naan xaaral ma xaar ba suba wala gannaaw suba moo tax man sama jëm bopp saa su ma nee suba damay dem saal rek su ma xëyee damay dem saal amul negotiation amul waxaale amul xaaral ma xaar kii wala xaaral ma xaar kee parce que sama entraînement yu bëri man kese maa koy def ndax am na ay jours yoo xam ne xam nga benn waaye damay woo la sama benn xarit ne ma suba ñu ànd nañu ànd entraîné dem bu suba jotee rek mu ne saa yi daal te dama sonn xaaral ma xaar ba suba wala gannaaw suba mais man maa xool sama jëmmi bopp ne man xam nga li may def xaaruma ci kenn su may entraîné duma ci xaar kenn su may liggéey duma ci xaar kenn su may jàng duma ci xaar kenn te loolu lu ñuy maanaam ab habit la da nga koy jàng ba tàmb ko rek boo ko tàmmee nag sa yaram man ko sa mentalité nang ko ko defee li ngay def doo ci xaar kenn doo ci xaar motivation doo ci xaar ambition doo ci xaar passion da lay leer na yow da nga ko war a def rek nga jug def ko man saal bi noonu laa ko gisee quoi nekkul loo xam ne saa su ma yeewoo rek damay am énergie bu bëri pour def ko mais su ma amee énergie dama koy def su ma amul énergie dama koy def te ñi may liggéeyal gars yi nga xam ne maay seen coach loolu laa leen di wax ndax àdduna amul chance bu fekkee ne li nga bëgg a def rek ngay def yenn saa da ngay def li nga bëggul def ndax bu ëllëgee nga am li nga bëgg a am discipline loolu mooy discipline kon discipline moo ñuy indi ci saal mais sans ay motivation ak yu mel noonu so nit ki ku mu gis rek mu yegg fenn fii am na jour yoo xamante ni ba muy jug gaa yëpp ngi nelaw ba muy jug di def li mu bëgg a def di liggéey yaramam mi ngi metti boppam mi ngi metti mais loolu warut téye kenn kon loolu la ñuy def ci salle bi man boog loolu mooy sama inspiration
loolu mooy sama ambition moo tax may entraîner moo tax chaque jour ngeen gis vidéo yi ma koy dugal vidéo yu bokkul ndax 7 days 6 days 5 days maa ngi saal maa ngi entraîner maa ngi daw maa ngi jéem a lekk bu baax mais loolu lépp ay jéem la rek te ku jéem man quoi. ci suñu 3e exercice ñuy wàcc bench bi yëg tuuti bii lañuy def bii nag boo koy def bëri na ñoo xam ne bu ñu koy def wala boo ko defee incorrectly da nga ciy dugal sa shoulders yi mais da ngay fexe ba shoulders yi génn ci nga xam ne loxo bi rek fii rek ma entraîné bu yéegee ba nii nga wàccaat xam nga yéeg ba squeeze ci kaw ba mu génn nii nga soog di wàccaat. Four, 5, 6, 7, 8, 11. Ok léegi pare nañ ci biceps fi nekk nii moom diis na gan léegi dañuy def shoulders 3 exercices pour shoulders après door tuuti abs rek benn exercice dañuy def pour abs après ñu dem ndax mi ngi guddi te il faut ma julli reer ok. bii moom dañuy def shoulder press mais dañuy taxaw def ko moom 50 la rek diisul mën nga def sa diis yu gaaw noppalu mais comme yi ñuy defee yenn exercice yi boo koy def slow control ndànk yéeg wàccaat am na beneen variation bu tudd Arnold press boo xam ne da ngay bës wàcci tëj ko ubbiwaat yéegaat ñaari yëpp baax na mais man bii moo ma gënal ndax bi ci des moog bii
même muscle yi la ñuy liggéey te boobu that's more work. So continuer def bi boo jógee ci boobu nga def flies wala nga def front raises muy liggéeyaale fii ci kanam tamit. Pour affaire yi gaaw dañ koy superset dañuy boole shoulder press bu jógee ci boobu def fii lateral raises. Lateral raises moom boo koy def da ngay moytandiku di yëkkatee poids bi ci sa loxo yi fii mais fii nga koy yëkkatee da ngay bank sa loxo bi tuuti mu yëgee ko nii mais doo ko yëgalee nii ndax exercice bi boo ko defee nii tàll sa loxo yi sa fii lay gën a liggéey ci sa delt yi. So il faut nga bank sa loxo tuuti soog di mën a yéeg nag ba ci kaw. te bari na ñuy wax naan boo yéegee ba ci kaw a kaw di yàq sa shoulders ak yu mel noonu mais boo ko mënee yéeg ba ci kaw dara nekku ci même bu gën a kawe lii dara nekku ci. am na exercice bu tudd low raises daanaa ko def bu yàgg boo xam ne da ngay yéeg ba ci kaw nga wàccaat. waaw yooyu yëpp bu ko sa yaram manee rek man nga koo def mais boo ko mënul nag bu ko forcer ndax man nga gaañ sa bopp. Set number 2. bank loxo yi tuuti du jub mais bank ko tuuti. sonna mais coono bi du dara booy def lii xam nga gars yi xam nga mas ngeen a football ak yu mel noonu man dama laa defe sport fii mais suñ coach yi bu demee ba sonn dañuy gën a pousser ndax ñu mën a continuer ndax coono bi du dara metti na mais fi ngay gën a sonnee fi nga war a gën a pousser sa bopp yokk effort yi mais bu la koy wax danga leen bëgg a saaga sax. Last one. léegi suñu dernier exercice avant ñuy def benn exercice pour abs mooy real delt si gannaaw fii ni ñuy liggéey maa ngi miir exercice bi mën nga toog def ko mais mën nga sëgg def ko mooy toog moo gën pour nga gën a stabilize léegi après nga jël poids bi naan nii
Eight, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Comme poids bu oyof la ñu utiliser dañoo dem ba 15 ñu soog a noppalu bu ñu jëlee benn 30 to 45 seconds noppalu après ñu demaat mais exercice bi bu am importance la ndax gars yi liggéey seen shoulders épaules xam nga bii la ñuy def ak yii dañuy liggéey ci kanam moo tax ñu bëri da ngay gis seen kanam day développé bu baax a baax gën a développé ci seen yaram bi yépp mais side bi wala gannaaw gi fii du développé te gannaaw gi fii dafa baax liggéey ko dafa baax dafa am importance. léegi pare nañ ci shoulders suñu exercice pour abs mën nga ko defee fii jël benn bench foo mën a toog nga yëkkati sa tànk bul wéeru nag mais nga yëkkati sa tànk nga téye ko lu genre plank la mais danga koy téye nii 1 minute bu la neexee nga yëkkati say tànk nii def butterflies waaye boo dee looy gën a yàgg di gën a wàcc sa tànk di gën a def léegi benn boobu ngay def 3 fois mu jeex kon boobu rek lañuy def pour abs ci sama programme am na jour yoo xam ne dama def abs mais 4 fois yi may entraîner su may entraîner 5 ba 6 fois semaine bi 4 fois yépp su may dem ba sama kii bi jeex exercice yi may def jeex damay def benn ab exercice ak lu mu tuuti ndax nga mën a liggéey ko nga mën ko liggéey 1 minute 2 minutes loo si mën a def rek baax na ndax yenn saa yi am na exercice yoo xam ne si kaw fii lay liggéey am na exercice yoo xam ne ci suuf fii lay liggéey te ñu bëri seen fii développé wu soo exercice bu mel nii nga xam ne da ngay def nii wala nga téye ko nii rek dana dimbali bu baax nga mën a développé fii ci suuf kon sama gars yi pare nañ jeex na ñu delloo poids yi kon gars yi pare nañ entraîné nañ ba pare tey comme ni ma leen ko wanee woon ba ñuy soog a commencé ci salle bi nekk sama appartement ci laa entraîné tey ndax salle yi fii moom yenn saa yi ñuy teel a tëj te teel a tëj googu dama arrangé surtout su fekkee ne damay jóge fa ma nekk dawal ba yegg foofu wala ma dugg bis ba yegg foofu kon si kër gi lañ ko defee ndax am na jour yoo xam ne li may liggéey lu mel ne loxo wala shoulders yoo xam ne soxla ma lu diis mën naa ñëw ci salle bi defee ko fi jour yi nga xam ne nag tànk laay liggéey chest wala gannaaw salle bii nii matériel yi fi nekk du ma arrangé mais lu mu mën a doon su ma neexee ma ñëw fii ndax xam naa ni may entraîner même bu fekkee ne sax awma poids yu bëri wala matériel yi ak équipement yi bëriwul ndax comme ni ma ko xam ne sooy commencé yow yaa entraîné soxla woo même boo amul sax ay poids mën nga entraîné te doo utiliser benn genre matériel yow kese ci sa nekk ndax ñu si ëpp si ñun noonu lañ commencé man bu may soog di commencé abs rek laa daa def sama nekk su ma jàngee wàcc nekk booy am ay 12 ans nekk sama nekk di def abs di def appui avant ba jamono tey may laal si wàññi kon foofu laa leen bàyyi beneen yoon incha allah gars yi ngeen abonné partagé vidéo yi bëri na ñoo xamante ni yàgg nañoo gis sama vidéo
mais xamun sax sama compte wala sama tur kon ak man sama yoon nekku si bu fekkee ne gis nañ vidéo yi man see jariñu loolu moo ma gënal fuuf ak leneen lu mën a doon kan ngeen abonné partage vidéo yi sama Instagram TikTok Snapchat YouTube lépp Kebe Lifts la boo bindee Kebe Lifts da nga gis sama tur gis sama exercice gis sama entraîné te vidéo yi pour education rek la pour wane ni ñuy entraîné te wane tamit ni ngay def kon ma bàyyi leen foofu ba benn yoon incha allah